Ok, oggi siamo qua in TENNGAADEpro con Mr. Capo Nero. Yeah, I'm Capo Nero, TENNGAADEpro, ogni sabato freestyle. Quindi oggi ci fai sentire qualcosa di nuovo e poi qualcosa dici agli altri in TENNGAADEpro? Sono qui, in TENNGAADEpro. Non sono salmo ma sono qui. Yeah. Bismillah may doorati, bismillah. Alhamdulillah ma santarti. Jey tegal ma beat ma bakkati goot nu yotti alam bi. TENNGAADEpro lay soppi ngandu kron teg ko si bopp kàngam yi. All round the world, Grammy Award. Fekk du si su xoolal sa bopp si baaram bi. Man am naam xëy, boo laa jël jël. I don't care, fuck bu rab dul fay. Rab bu yaatu ni géej, ñu def si ndànk fis ba maanul fay. Sóoru ma nag boy, ma jël sa dee. Yegsil gaara nga boy xaama saaram. Middal fi nga génn baaram. Nekk te yow moom di yaaram. Ba boy la donte la sax jaara daara. Boy bi dafa jaabe rabe doomu raame nit ko neex mu rabe mbiram lu mat a tey la boy bu mag di deele wéet ak sama bopp di bind samay texte nga ne wéet ak sama bopp gel bu xees sama wey wéet ak sama bopp dëkke job what the fuck rab bi daf ma loof teg ma soog moo tax on ma job bitch lekk ba fër ni ku tiim bol dof fay gu taw a jeex ne ku yoreel bor dof tax sa gel benn yoon mu fàtte sa tur dem dig mu wiccaxu fecc caxa gun vide sama dangar fexal sama bopp digal li ma nar vaar du ma jàpp taamu lu neex du ma lekk sos bu amul yàpp dama xel mu dal ni gaynde ci diggu àll teel teel fajul naqar sëgg sigi xel bu sellay doole góor faal xel bu sellay doole góor faal raba rëppatal rag ba fël dëgër bopp ni ab selu son rouge lu waa soola këppatal boo ne damm na juumoo boo fi dégge teel ama xaje bul ma jaay muus ñi may béjjën na leen dama tul li ngay rap dafa cere mu ngi ci indi bi suus